Babacar Seck, président commission sociale faculté de droit membre du collectif et porte-parole du jour. D'abord bala ñoo commencé dañuy ñaawlu lenn li nga xam ne ni xew na fi mooy li ngeen gis suñu ginnaaw nii. jël leen ko tey jii ñun ay étudiants nañ dëkk ci kër gii fii wala te ni suñu point de presse war a wax ak suñu mbokk étudiants yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir tey ñu ne ñu kenn du defee lii ci université te ñu nekk ay étudiants fii ci université bi loolu dañ koy ñaawlu ñebal ñu police pour ñu ñëw wàccee ñu loolu tey képp kuy étudiant tey da nga koy ñaaw musul am biir université tey ñu bëgg ñu ko imposer fii d'abord dañuy njëkk a ñaaw loolu bala ñoo commencé li nga xam ne nii moo fi xew barki démb nag am na ñu taxaw fii wax muy syndicat bi nekk fii ci guddi ñu tuddee leen synthèse ñu taxaw wax lan moo xew biir université Anta Diop de Dakar ñun étudiants yi nga xam ne nekkoon sur le terrain xam nañ lan moo xew biir université Anta Diop de Dakar ñun ñoo xam li xewoon biir université Anta Diop de Dakar tey taxaw nañu wax ne étudiants yi yàq nañ université mu nekk sos yoo xam ne nii te nekk ci doon étudiants yi képp kuy étudiant di ko ñaawlu képp kuy étudiant di ko naqarlu ñu taxaw wax ne université dañ koo taal ba mu def dóom alors que ñoom li ñuy wax amuñ ci benn xam-xam ñu bëri ñuy wax si ñoom bi loolu di xew ñi ngi di seen kër yi tëdd ñenn ñi dem nañ voyage loolu dañ koy ñaawlu képp kuy étudiant naqarlu na loolu beneen point bi nga xam ne nii dañ koy ñëw ci biir mooy que université kenn taalu fi loo xam ne nii mën nañu teree jàng boo ko ñëwee ci campus social bi fii amul benn pavillon boo xam ne tàkk na lenn li fi tàkk mooy direction kudd bi te direction kudd bi am na yooneen yoo xam ne mën nañ ko defaraat ba nga xam ne nii ñoom dañ ci mën a liggéey amul lenn loo xam ne nii tey jii nii am na fi bakken bu rot ci université bañ ne tax ne tey duñ mën a rek yónni étudiants yi ñëwaat def seen cours normal amul benn pavillon boo xam ne nii mooy dul pavillon bii nga xam ne te ñi si ginnaaw fii muy délégué yi ñoo tax tey pavillon boobu tey jii tojul moo tax pavillon boobu tey saccagé wuñ ko délégué yi ñoo tax tey loolu amul ñi ne délégué yi ñun jël nañ université tasaare ko saccagé ko yàq ko te alors que ñoom lépp lu ñuy wax lu dañ koy wax ci compte koo xam ne nii moo leen fi tax a teg muy ay waxi politique yoo xam ne nii uniquement xaalis moo tax ñuy wax di yàq dëkk étudiants yi loolu dañ koy ñaawlu beneen point bi ci topp mooy ñu wax ci li nga xam ne mooy fac université yi nii campus pédagogique amul lenn benn campus pédagogique boo xam ne mën na tere étudiants yi ñëwaat de seen cours benn fac droit moo am problème muy fa ma nekk muy fac droit chapiteau boobu moom nañ taal chapiteau boobu nga xam ne sax 200 millions ñu ne 1 milliard 500 nañ ko defaree chapiteau boobu donc moo am problème ci biir université yëpp amul benn amphi boo xam ne taal nañ ko amphi c'est si bii nii moom lañ fi taal ñaari amphi yooyu kese moo tax ñu ne université mënuñu ko ubbi waat étudiants yi jàngaat mu nekk loo xam ne nii képp kuy étudiant da nga koy ñaawlu képp kuy étudiant da nga koy fustiger parce que bakkan ñëpp li ñuy wax autorité bi nag mooy ministre de l'enseignement supérieur amul information bi nga xam ne nii tey jii nii doy na sëkk ba mu mën a xam université li fiy xew ministre de l'enseignement supérieur liñ lay wax ci étudiants yi loolu amul ministre de l'enseignement supérieur liñ lay wax ci université loolu nekkul loo xam ne nii loolu moo nekk ñun étudiants yi dund bi université bëgg a jàng ñoo lay wax li xew bi université li muy wax dëgg li ñuy wax amul fenn loo xam ne teg nañ ko ci dëgg lu dul bëgg a lor étudiants yi donc feneen fi ñuy waxee mooy cours en ligne mënul am biir université fii Sénégal démb seetaan li RTS ku seetaan RTS démb xam ne li xew foofu noonu démb cours en ligne mënul am fii réseau bu baax RTS télé national mënuñu ko fournir ñu ne étudiants yi ñun tey dañuy def cours en ligne impossible liberté